Ah, mais Diara, Diara, yakala. Non, énerve, gane. Que je parle? Yakala. Ah, voilà, ma gueule, c'est nez. Yankere. Yankere. Ouais, donne le 10 minutes, donne le syndrome, c'est là. Bon. Yankere. Yankere. Jelal lalu, sekolah saya dulu. Betul. Wih. Mau makan sekarap, tak makan sekarap jelal. Kau jadi. Teli. Kalau saya Valentin Diara. Betul. Malah kau jadi sekolah saya dulu. Barik Sri Far Rahman. Forum, lawan next year. Jika bokap bokap orang kau terlalu ayi. Kheb nak kau deh. Barik Sri Far Rahman kheb nak kau. Yo jam ci yow rek yow beure te ngul lu ne fa du may nax wa am gëpp barka alquran wa majab bi ma du ngi fini jaar ñewat yow zeral fo jaar yon la ha pour ñu jouer wanisbet dafa am application PS bu tuddu melbet melbet pour nga jouer ko nga utiliser mon code promo mom sa rew tout majuscule nga def dépôt moy le police 500 000 francs pour que tu aies de désactiver sa VPN. Si tu veux que tu aies le premier commentaire, je vais te dire que tu as cliqué dans le mail. Tu as un peu de sauce. Ah, mais Diara, Diara, Yakala. Non, énerve, gane. Que tu as parlé? Yakala. Ah, voilà, ma gueule, c'est nez. Yankere. Yankere. Ouais, donne le 10 minutes, donne le syndrome, c'est là. Bon. Merci. N'y a qu'à ça, là. Ah. Donne le lolo. Tu crois que c'est le goût? Oui, attends. Oui. Bon, moi, je pense que c'est Je sais que c'est Karab Jilal. C'est Teli. Karo Saint Valentin. Tu as dit que c'est un homme qui a été fait par Sri Far Rahman. C'est ça. Je vais te dire. Si tu veux, tu vas te faire la loi. Je ne sais pas. Je sais que Sri Far Rahman, je ne sais pas. Tu es juste à toi. Tu es la vérité. Tu es la vérité. Tu es la vérité. Je suis venu. Yow zérel fo jaar yon la wa ma jaara jaara yakala du wax nak yow dem no énerve nga né que je parle yakala ah wala ma genn sa nek genn dama yankere yankere wa am donne le 10 minutes genn ci ndox mo sédd bana Yankere. Yankere. Am. Jelal lalu. Sekolah saya dulu. Betul. Wih. Mau makan sekarap. Tak makan sekarap jelal. Kau jadi. Teli. Kalau saya Valentin Diara. Betul. Malah kau jauh sekolah saya dulu. Barik Sri Far Rahman. Forum. Lawan next year. Jigen boko beugé dang koy téral way xeb na ko dé barki serigne fallou rahman xeb na ko yow jam ci yow rek yow beuri téngul lu né fa du may nax wa am gëpp barki alquran wa majab bi ma du ngi fini jaar ñewat yow zérel fo jaar yon la wa ma jaara jaara yakala du wax nak yow dem no énerve nga dé Que je parle? Yakala? Ah, voilà, ma gueule, c'est nez. Gueule, d'abord. Yankere. Yankere. Ouais, donne le 10 minutes, donne le syndrome, c'est là. Bon. Merci. Yankere.
jëla lolu su xol sédu guy waata mo ma xam sa garab dama xam sa garab jëlal fa fa di teli kado Saint Valentin la waatal mala ko jox ci xol bu seddu guy bark serigne fall rahman foro lan dama nek ci yoy jigeet boko beugé dang koy teral way xemna ko de barki serigne fall rahman xemna ko yow jam ci yow rek yow vérité ngou lu ne fa du may nax ma am bepp barki alcorane ko ma jott bi ma ma dugum fini jari ñewat yow zérel fo jari yon la wa ma jare jare yakal la du wax nak yow dem no ay nerve nga de ku te problem yakal la ah wala ma genn sa nek genn dama ñankere de waam dina dim dina genn ci ndox mu sedd bana ñankere de jëla lolu su xol sédu guy waata mo ma xam sa garab dama xam sa garab jëlal fa fa di di teli kado Saint Valentin la waatal mala ko jox ci xol bu sédu guy bark serigne fall rahman foro lan dama nek ci yoy jigeet boko beugé dang koy teral way xemna ko de barki serigne fall rahman xemna ko yow jam ci yow rek yow vérité ngou lu ne fa du may nax ma am bepp barki alcorane ko ma jott bi ma ma dugum fini jari ñewat yow zérel fo jari yon la